tey nag ñu ngi fii ci màggalu Serigne Abdou Khadre Mbacké ci kër Soxna May Djily moom Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu fekk fi daayira bi nga xam ne mooy sopp daayira Mafatihul Bichri ci jëriñ ji di Serigne Khadim Anne ñu jàkkaarloo moom nii xam naa kon bu ko defee dañ koy jox mu sànni ay kaddu ci bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Abdou Khadre Mbacké Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu di la siyaar bëgg rek nga yëkkati ay kaddu ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Abdou Khadre Mbacké ngeen koy dundal fii ci kër Soxna May Djily moom Cheikh Abdou Khadre Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ni nuyu ñëpp di leen siyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid suñu borom yàggal ko fi lool ba moo leen lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba yàlla may ko mu àggale ko jàmm ak salaam ginnaaw loolu ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare kilifa yi fi teew yëpp di sant yàlla bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee du ko amee dañ koy taxawal fii ci kër Soxna May Djily moom Cheikh Abdou Khadre Mbacké ginnaaw loolu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne bis bi moom waajal nañ ko bu baax yàgg nañ ko waajal te ku xam Cheikh Abdou Khadre Mbacké xam ko si alquran ak sunna moo tax ban xëyee ba tey ñu ngi jàng alquran ak xasida yi asalaatu ala nabi ak mboolem lu waaye man rek si dus bi moo tax ñun di nga xam ne ñoo nekk si wàllum waañu si turu jëwriñ ji man mii di wax ak yéen muy Serigne Khadim Anne daayira Mafatihul Bichri soppee Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ñoo ànd ak ñun ci biir liggéeyu taxawu màggal Cheikh Abdou Khadre Mbacké gi fii si kër Soxna May Djily ginnaaw la wax dëgg yàlla gis nañ si ban xëyee ba tey ñu ngi si liggéey bi dara manqué wut si wàllum ndékki si añi ba si wàllum li nga xam ne mooy reer yi xéewal yi daal dara manqué wut kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan ñu yàgg koo fekkate yàgg koo tal di ñaanal Soxna May Djily mi nga xam ne moo koy taxee di fàttaliku waajuram wa Cheikh Abdou Khadre Mbacké suñu borom gën koo yokk bu baax a baax a baax kenn di wax kii wax ak yii si man na wax dëgg yàlla man si kër gi laa yaroo fi laa màggee fi laa defee lépp moom Soxna May Djily moo ma yar dëgg yàlla xëy na kon lu ñu wax si moom it wax dëgg yàlla xëy na xam nañ ko ndax fi lañ màggee fi lañ yaroo fi lañ defee lépp kon ñu ngi taxawal foofu dañoo xawut a mën a wax waaye ñu ngi si jégalu bu baax a baax ngeen jëf